li ma nar a def yëpp def naa ko ni njaago buy ràbb ay sorom denc ko noppi naa ci yoon damay jekki-jekki rek génne benn sor ñu naan lii lu bees la waaye sama lépp noppi woon naa ci ñi xamoon ne sëñ Muntaxa mi sëñ Touba la yàgg na de loolu ay mbóot la duma ci àgg ñi xamoon ne muy sëñ Touba doomi sëñ Touba yi sax xamoon nañ ne sëñ Touba la mu ne ko waaye Ahmadou sama yoon wi buñ demee ba ca kanam ku ci dugal lu ci warte bokk may jóge fa ma ne ñëw seppi sa loxo ba mu set ber la ca àll ba yoon wi wéy kon nag noo ngi gërëm sëñ Cheikh Ndigal xam nga Cheikh Ibra soo koy waxal dara te laaloo ci sëñ Touba fa mu ne la naan kee xamuma moo tax ma jëkki ci sëñ Touba lu nekk dafa am yoon de Cheikh Ibra Fall loo wax ci moom jéggi ko te waxoo sëñ Touba amu ci soxla looloo tax ma dugal lii ci sëriñ bi balaa may jëm ci laaj yi may nuru sëñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne baayam dama ko nuyu rek mu wax ma loolu ma jébbalu ci moom mu ne ma jógal taxaw wax ak jàmm fi saa si te mu ngi may soog a gis ba léegi nii jógal taxaw jooju moo waral guddi gii Cheikh Baye Góor ne tabax naa ab cantine ba mu baax ma dem fekk ko jox ko caabi yi mu ne ma lii lu mu doon mu ne ko damaa bëgg a liggéey ni ñëpp mu ne ma dangaa xeeb Cheikh Ibra Fall nee na ma ne ko xeebu na ko de Fall mu ne ma xanaa xamoo yow boo liggéeyee doo am dara feeg yaa ngi naan Cheikh Ibra Fall nee na lu nit ku yiw am di nga ko am ci la sa lépp ne moo waral guddi ji Cheikh Baye Góor mooy bàyyi sëñ Cheikh Ndigal may nuyu tamit ngeen may ma sama sëriñ Cheikh Touba Sam mu sëñ Moustapha mu Cheikh Baye Góor di nuyu sëñ Cheikh Mbawar Fall nuyu wu ma ko woon di nuyu sëñ Abdou Roqe mu sëñ Mortala di nuyu sëñ Assane Fall mu maam Saliou Fall ndax maam Saliou de ku wax Cheikh Ibra boole woo ko ci doo dem du baax di nuyu xalifa sëñ Basiru Awa Jaxate muy sëñ Aliou Badara Fall di nuyu sëñ Fallum sëñ Muudu Aminta sëñ Manel Fall nag ñun ñëpp sunu lépp la maa ngi koy nuyu bu baax Fall Ndiaga nit ku baax di nuyu Galas Kantoom mu sëñ Alaaji Baara moom Alaaji Baara waaw sëñ Galas Kantoom mu ngi yëngu moom dafa teel a yëngu tey waaw kay daf maa woo sànq ne ma li ma metti rek mooy sa mbubb nga war a sol bay waxtaan dafa teel wallaahi ma ne ko mbubb mi ma joxoon laay sol di wallaahi sëñ Galas Kantoom mu ne ma waaye lenn laa ci jublu doon taalibe sëñ Tuubaa bu mu nangul rek bëgguma leneen kon yàlla na ko am ci barki sëñ Fallou amiin waaw di nuyu sëñ Moustapha Xasida di kenn ci man defal na ma loo xam ne du ma toog fii di ko wax waaye yàlla na gudd fan amiin ñi ma àndal xam nañu fi ma sëñ Moustapha Xasida féete macha allah waaw di nuyu njabootu soxna Fat Fall Cheikh xanaa xamaloon ne soxna Fat Fall mooy tawu Cheikh Ibra ni soxna Fati Dia nekkee tawu Serigne Touba soxna Fat Fall moom duñ ko faral di tudd dëgg la waaye moo jëkk a tarbiye Sëñ Touba ci jigéen ca Jolof laxasaayu di bojj di root di bay ba Sëñ Touba gërëm ko première yaay Fall ba ko Sëñ Touba gërëmee dafa woo Cheikh Ibra Fall lu mat a xam la nag ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg a joxe sa doom cey Fall Cheikh Ibra ne ko xanaa Mbàkke dangaa yëg ne damaa génnoon ci li ma wax Cheikh Ibra ne Sëñ Touba ne ko dee wallaay mu ne ko lu tax nga di ma tàggu ci sama njaboot man la ma waxoon duma ci jóg mukk Fall te ngoro ngoog de ma xamal leen ne leen Cheikh Ibra Fall jàngal nañu li gën a jafe ci jamono gore waa këram yee gore ba léegi ngor ga ñu waxoon ak Sëñ Touba ñu ngi ci jóguñu ci de kenn ku ne yaa ngi bëgg a def waa kër sëñ bi morom ak naan ak taalibe nii la ak naa waaye waa kër Cheikh Ibra jóguñu ca la Cheikh Ibra waxoon ba tey te moo waxoon ne sëñ Bamba dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal waay ñu ne bàmmeel buy liggéeyal nit ku faatu xamoon ngeen ne barabu Cheikh Ibra Fall bi liñ fay sànni ci alal kenn xamul nu mu toll sëñ Modou Aminta dafa am ko mu wax ne ko
demal ñu jox la alal ja mu ñëw maa ngi ñëw de Pape Djibril introduction la c'est normal. demal ñu jox la alal ji macha allah. dañu sànni ci barabu Cheikh Ibra xamoon ngeen ne ay millions lañ fay sànni te lim ko noonu dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal keroog sëñ Modou Aminta Fall kenn du moom yàlla na ko yàlla yokk leer amiin jihaatkat bu mag boobu def na ci yoon wi lu ñëpp gis maa ngi nuyu sëñ Fallou xalifaam kooka ba mu demee àdduna jàpp ko mu jël lañu dajale ci barabu Cheikh Ibra wàññi ci ñëw jox sëñ Modou Aminta lenn sëñ Modou Aminta woo doomam ne ko wàññil waa ji di wax sëñ Modou Aminta ne ko ñaata la mu waa ji wax la mu doon dëgg-dëgg fàtte ne jël na ci Cheikh Ibra kenn mënu ko ndax naxul woon sëñ Tuubaa sëñ Modou Aminta ne ko wàññi nañ ko waaye matul de waaye wàññi ne matul wóorul da ngay wàññi jox keneen mu wàññi jox doomam doomi sëñ Modou Aminta wàññi ne ko Fall li nga wax la de moom li mu wax du noonu mu ne wàññi sëñ Modou Aminta maandu wàññi jox sa doom mu wàññi wóorul da ngay jox jàmbur mu wàññi moo tax ku naan Baay Faal yi jubuñu ak di dégg li ci mbedd mi ñoo ngi ci ñëw loolu moom danañ ci waxtaan tey ba mu leer ñëpp neen lépp lu ñuy wut muy njariñ Cheikh Ibra ko ëppale nit ñi kooku wàññi rek ka andi woon xaalis ba daal di jooy ne ko Fall àddunaa ma jàpp rek tax ma jël ci sëñ moo demante ne ko dama laa bëgg a wax addiye ji ñu sànni ci barabu Cheikh Ibra ni mu demee saa bu àggee ci ab lim Cheikh Ibra ñëw fii ne ma nangam la nañ ko jël jox ko ki fi nekkal sëñ Touba ndax dama ko waxante woon ak moom bi nga laata ñëw la ma Cheikh Ibra wax ñaata la moo ne woon sëñ Touba dama lay liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal ba tey bëtam jugul ci liggéey boobu kon Cheikh Ibra danañ waxtaan ci moom bu ñu demee ba ci kanam Pape Djibril nag dafa laaj boo xam ne bu mat a laaj la ndax nit ki fokk nit ñi xam mooy kan ndax Cheikh Ibra Fall bu fekkee laaj nañu ci nasaraan yi boo demee ci fiche de renseignement am dañ lay wax ne la renseignement sur sa famille sa généalogie son origine xam nga moom la laaj ñu ne fils de Amadou Fall et de Seynabou Ndiaye décédé fiche de renseignement moo nekk nii son grand-père Atoumane Fall était le fils du Damel Déthialaw kon Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ne ci askan wu tedd la bokk ñu war a moom Kajoor kon kenn gënu ko ab juddu mu nga juddoo dëkk bu ñuy wax feeñe jamono dëkk bu ñuy wax Touré Atoumane Fall foofu la ganee jamono ba mu ganee jamono daa bari lu ci xew de ba mu ganee jamono maam Seynabou Ndiaye mii wuy juram mag ñëpp nee nañu ba Cheikh Ibra ganee jamono dane na ma ñëpp wuy si ñëpp teew mu ne andi naa mbër ci làmb ji xaw ma nag fu muy bàkkoo waaw maam Seynabou Ndiaye mooy ndeyam Ahmadou Rokhaya Fall di baayam Ahmadou Rokhaya Fall ko jàngal alxuraan mook maam Saliou Fall waaye nag ba mu ganee jamono ba maam Seynabou Ndiaye wax loolu ci moom la Cheikh Ibra doonoon kaawteefu suñu borom jaaxal ñëpp xamoon ngeen ne Cheikh Ibra bi muy gone daawul rëbb rab wu mu séen dalay dàq ba jàpp la ak loo gaaw ak loo làqu ndekete mu ngi wane ne maa nar a gis sëñ Bamba te duma fital duma dóor duma xeex daawul rëbb mas na dàq kéwél ba jàpp ko Cheikh Ibra bi muy gone kéwél gi di yuuxu mu bàyyi ko ñu ne ko yow nag Cheikh Ibra jaaxal nga ma lan moo tax nga bàyyi kéwél gi mun a xanaa déggu leen li muy wax da doon wax ak bàyyi may te gisul sëñ Touba de sëñ Touba kenn xamul lu mu doon la tax Cheikh Ibra raas ko danañ ci ñëw mun ne xanaa déggu leen li ma kéwél gi wax booba waxe dof lañ ko teg kéwél guy wax mu ne waaw kéwél gi nee na
dafa bëgg a nàmpale ay doomam naa ko yërëm ngir yàlla te yërmandee jaam ñëpp a ngi sama loxo maa war a wan nit ñi naka la te booba xamaguñu loolu waaw mu nee na moo tax ma bàyyi kéwél gi mu dem léegi foofu la gane jamono ci ñooñu la bokk maam Seynabou Ndiaye mii ndeyam di njare maam Demba Njare mooy maami Cheikh Ibra di ñoo xam ne lasraar ak sunguf ak reen ku xam njare xam nga ne Cheikh Ibra ñooñu bokkuñu ci ndeysaan Serigne Cheikh Fall Baye góor nee na ma benn tubaab dafa mës a ñëw njare ne leen damay laaj lemp ñu ne ko njare dañu am gàllaaj goo xam ne buur bi fi mës a ñëw laaj lemp folliku mu ne leen man de duma folliku di ngeen fay mu dem waa njare yëpp dajaloo ne buñ ñu ñemee te kenn mësuñoo ñeme am na lu xew fu njare nekk tey ku tekki nañ fa yónnee sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma ñu yónnee ci Cheikh Ibrahima Njaareem lu leer rek laa lay wax nag romb naa génn góor ci jumaa jeeg gaa yi nee nañu xaw ma ko man sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma ka ñu yónni ba mu ñëwee wax ko ne ko na nga ñaan nag Fall ndax kenn mësu ñoo ñeme te ñeme nañ ñu mu ne néeg gi ma neewoon ci seen biir te wuyaguma sëñ Bamba moo taxoon ñu ragal leen dana dellusi de su ngeen bëggee ñu ragalaat leen ñëw leen joxe seen bopp la taxoon ñu ragal leen yót naa ko sëñ Bamba kon Cheikh Ibra borom askan woowu la ci ñaari wet yëpp dafa donn sëriñ donn démb loolu moo tax mu mën a incarner lii mu incarner xam nga lu tax valeur la Cheikh Ibra taalibe gi mu woote ku bokkul ci askan wu rëy boo ko wootee ñu ne da nga dul dara moo tax ngay raam am na yonent boo xam ne bi mu wootee aw nitam dañ ko ne ñi la wuyu ñëpp hum araziluna badi ra'yi ñi ngi yées ci askan wi ñoo la wuyu moo tax mënuñu laa gëm sëñ Bamba résoudre loolu àndal ñu koo xam ne kenn gënu ko ci wet gi ak ci wet gi mu ñëw wane ak taalibe ñu xam ne ak taalibe day lu war waaye du ak càggan du ak ñàkk doon dara moo tax ku doon dara dëgg mooy doon taalibe dëgg mu jariñ gisoo ak taalibe ku doon dara dëgg ko mën a doon te nit ñi dañ defe ne ku doonul daraa koy doon Cheikh Ibra nag foofu la bokk ci ñooñu la jóge man am naa arbre généalogique yu Cheikh Ibra ba ci Seydina Omar ibnu Xattaab mooy maam ci kaw maam am naa kayit gi sëñ Bakke Ndiaye Abdou Socé mu sëñ Abdou Socé Ndiaye mu Cheikh Ibra moo ma ko joxoon ma nga jaar ci Njaajaan Ndiaye jaar ci Abo Darda yi foofu la Cheikh Ibra jaar Seydina Omar mi recentré ñëpp ci diine mooy maamam te loolu Sénégal dañ ko war a xam yëfi démb yooyu dañ ko war a xam Cheikh Ibra dafa donn saxaaba yi donn Seydina Omar taxawaayam ba nopp mooy maamam deritu Seydina Omar moo ne ci Cheikh Ibra looloo tax mu jàmbaare njàmbaru Seydina Omar la doon ak fitu Seydina Omar ak wayu Seydina Omar ak dogoom waaye sëñ Moussa Ka nee na da caa boole nag melaw Aboubacar Saddiq ak Seydina Ousmane ak Seydina Aliou loolu dinañ ci ñëw ci waxtaan waaw kon boo ko dee seet foofu lu jóge waaw kon loolu mooy kii bu njëkk bi waaw sëñ Mamour jërëjëf macha allah Baye Ndiaga ni mu koy indee am na solo ndax xam nga askan moom dafay lu am solo loo xam ne alxuraan daf ci insister yaakaar naa Sayyidatuna Mariama keroog ba ko aw askanam di yedd